jërë ngeen jëf kawteef ci l'observateur ñaari alkaati di agent yu GIGN ñoom la ñu jàpp ak ay faux billets yu toll ci ñaari milliards ñett la ñu waaye kenn ki l'observateur nee nañu ab civil la brigade de recherche bu Sari Portudal moo leen feeñal ñaari agent yu GIGN yi nee nañu ñoo ngi bokk ci garde rapproché bu autorité bu mag ci état bi teg nañu leen loxo di leen toppee tuumay association malfaiteur ak trafic ay faux billets yi ñu fekk ci ñoom ñu koy trafic ay billets dollars lañu ñu duy ko ci walis ba mu fees dell bi leen gendarme yi bettee ak seeni faux billets l'observateur nee nañu ci la ñu dawee bàyyi fa seeni wata bàyyi fa seeni fetal bàyyi fa seeni carte professionnelle ci carte professionnelle yooyu sax ci la ñu sukkandiku ba xam ne ay éléments yu GIGN lañu ni éléments yu section recherche yu sali yi def ba xam li ñu doon def ak nañu def ba jàpp leen loolee lépp l'observateur xëy na ci dikk ak ñun réew mi quotidien xëy dikk ak ñun ci coow lu rëy li am jamono ji ci biir conseil des notables lébu du Grand Cap-Vert mbiri accusation escroquerie ci wàllu suuf journal bi nee nañu moo fa jaar benn doomu Baye Niass bu jigéen mooy tuumal grand saltige Maodo Ngom ak escroquerie moom Maodo Ngom réew mi quotidien nee nañu donte jaraaf Youssou Ndoye soowee ne ko waaye taxul mu génn ci mball gi ndax grand jaraaf di Mamadou Diop Thioune mi ngi ci tànk ngir plainte ko ci kanamu yoon di justice mi doon enquête ci groupe bi daanu woon ci immeuble R+4 bu ñu dëkkee ca Wakam ba juróomi doomi aadama jële woon cee gaañu-gaañu matériel yu bari yàqu woon ca libération ne nañu enquête ba lépp ci ndoddal Eiffage la ko teg ndax moom entreprise bi di Eiffage yoroon liggéey yi jëm ci hôpital bu Wakam calculam yu bon moo tax mu naroon na faati bakkan ca Wakam ñu romb Wakam taañaañal ba Touba xool li lu yéeme te ñaaw li ñu la quotidien nañu moom la fay Samba Boy def ca système d'évacuation des eaux ba fa nekk tiwo ya fa waa ONAS office national de l'assainissement def ngir muy évacuer ndoxum taw mi ba ay inondation du am ca dëkk ba ñu tuddee leen ay flexible yooyu la ay nit dem daggate ko ngir saboté ko Pedre Sy mi directeur exploitation maintenance ci office national assainissement di leeral ci biir l'observateur li xew nee na foofee ca Touba ci buntu mairie ba li ñu seetlu mooy nawet bu nekk day taa di inondé ba dagg yoon ONAS yóbbu fa ab moto pompe bu 1500 mètres cube heure defal ko fa ay tiwu yu toll ci 2 kilomètres nga xam ne heure bu tawee ndox du taa du taxawaalu ci buntu mairie ba lépp lay pompe ngacc ko sànn ci àll ba am ay yàqkat yu dem daggate tiwo ya mu nar a juraat nag yeneeni jafe-jafe rawatina ci jamonoy màggal gi ci waataayu màggal gi ci la ab délégation bu coalition Yewwi Askan Wi demoon démb seeti xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou Vox Populi nañu ñëwoon ca délégation ba ñu gisee ak Serigne bi yegge nañu ko kaabu Ousmane Sonko ak situation bi muy dund journal bi nañu ci la Serigne bi yëkkatee boyotub tàndarma ñaan ci jox leen ne leen jot leen ko Ousmane Sonko te ngeen nekkoon na dakkal grève de faim bi muy def le témoin nañu xalifa général des Mourides bi muy dalal démb délégation bu Yewwi Askan Wi yóbbante na leen ci Ousmane Sonko nee na leen nañu ko wax mu dakkal xiifal gi muy def yëkkati na tàndarma jox leen ngir ñu jox ko wax na leen it ne dina def li ko war ngir di tege ci kawam mën a teggeeku le témoin teg ci di ñu xamal ne moom Serigne bi xamal na délégation ba it ne mënuta weñ loxo président de la République Les Échos bind ne Serigne Mountakha jox na Ousmane Sonko ndigalal mu bàyyi xiifal bi La Tribune di laaj ndax bu Ousmane Sonko jëfee ndigal ko Serigne Mountakha jox Macky Sall moom it dana def noone moom journal Tribune mi xëy di laaj lu ni mel teg na ci di laaj ndax yóbbante bu xalifa bi dana yegg ci Ousmane Sonko tàndarma ji ñu ne dafa bokk ci yóbbante ba l'Observateur mi ngi ñuy leeralal na mu demee ubbil yéenekaay bi leader yu Yewwi Askan Wi newoon ca délégation ba ñoo ñaan Serigne bi mu jox leen loo xam ne danañu ko mën a teg ci loxoy Ousmane Sonko lu ñu ko mën a convaincre ba mu arrêté grève de la faim bi ci la ñu nee nañu wuti bitéelum ndox jox ko Serigne Mountakha mu ñaanal leen ci ñu yót Ousmane Sonko ginnaaw bi ci lañ indi tàndarma jox ko Serigne bi mu ñaan ci ngir ñu dem joxi ko Sonko ñoom it ñoo ñaan Serigne bi ne dañoo bëgg a filmer yëf yi wan ko Ousmane Sonko ngir mu gisal ko boppam Maïmouna Bousso ma woon ca délégation ba l'Observateur ne nañu moo filmer yëf yi ak téléphone portable am pétition bi fi téeméeri nit ak ñeent fukk ak ñaar signé woon ngir doon ca sàkku ci président Macky Sall mu libéré Ousmane Sonko ñi ko def porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana tontu na leen ci xët mu njëkku lii quotidien Abdou Karim Fofana ma ngi fay xamle ne ñi def pétition bi dañoo violé ba seen xol sedd li ñu naan séparation des pouvoirs Source A bind ne téeméeri personnalité ak ñeent fukk ak ñaar yi def seen pétition Abdou Karim Fofana wax na leen seen gën gi nopp ci la Sénégal ministre Yoro Dia di fa wax ne li dommage moo di boroom xel mu mel ne Félix Sarr xëy rekk bëgg a soppeeku bëgg a doon ab nervi intellectuel kii ñu ngi leen di gërëm di leen jégalu ci càmbar gi ci wàllu culture amul tey chronique bi incha allah des ko culture di Anna Rocha soxna Fama du ñàkk ñu ànd ceeg yéen ci ay bés bi wala suba sax incha allah xibaar yi bokkoon na ci wàllu désencombrement di opération féexal yoon yi berte gi di jaar bu kilifa yi préfet Ndakaaru rawatina jógtee biik luy cantine rek wala wata ak i bagage yu nu sancoon foofee ci anam yi dëppoowul ak yoon daal dinañ ko fa déjjatee li ko waral di lanu tàmbaleen démb ci wàllu essayage yi ñeel wa tey BRT gi xibaar yi bokk na ca université Amadou Mokhtar Mbow bu Diamniadio UAM ak étudiants yi fay yëglu ñoom benn àndunu ñu ne ci ñu daal di fa orienté junni ak juróomi téeméeri boromi bac bees ca muy daara joo xamante ni ci njëlbeen dañu waxoon ne daara excellence la ba waral fu ñu duggee fa concours ñoom ñooñee di yëglu nay étudiants
ci wet geneen gi it bu nu sañoon ñu ne ñu mën di fa defee master ak yeneen dàqunu ba ci amal ab xiifal màggal ak Tuubaa geeg waajal gi bokkoon na ci li waral ziar bi kilifa yu Yewwi Askan Wi doon ziar yi démb kilifa gu tedd gi ca Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci waxtaan yi bokkoon na ci mbiri Ousmane Sonko tolluwaayam xiifal bi rawatina bi nu génnee délégation bi xam le ne kilifa gu tedd gi yóbbante na leen ci Ousmane Sonko bokk na ca di ko ñaan mu génn ci xiifal bi Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi El Hadj Assane Gueye ci micro bi digital gi soxna Yacine BRT gi mbokk yi xam ngeen ni ñu ngi ci waajal gi mooy bus yooyee ñu indil askanu Ndakaaru rawatina ñu faree banlieue bu yembee dina baax lool ci ñoom waaye nag liggéey baak fa nu ci toll ak it yoon yu BRT gi di jaar dañ doon amali essai démb fekkoon na boobu am ñu ñëw sanc ci anam yu dëppawul ak yoon ci yoon woowee moo waral préfet Ndakaaru ak kilifa yi daal di gont bii que ay opération désencombrement lépp loo xamante ni mooy ay cantine ki woote yu sanc woon ci anam yu dëppawul ak yoon jël nañ ko fourrière yóbbu xibaar yi bokk na ci université Amadou Mokhtar Mbow ba ca Diamniadio étudiants ya fa ñoo yëglu ñoom nag àndu nañu ne ci nu orienté fa junneeg juróomi téeméeri boromi bac yu bees ña ngay sàkku it engagement ya woon ci njëlbeen kilifa yi wàccoo ak moom màggal ak Touba Mbàkke gi ñu ngi ci waajal gi ci wàllu karange police nationale fas yéene dem ceeg matuwaay yu am solo bokk na ca ñeenti junni takk der naka noonu it taxawal juróom-ñeenti poste police yoo xamante ne yu jege askan lay doon rawatina bërëb yenu njortee ni dina am ay saay-saay kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal démb waay Yewwi Askan Wi bokkoon na ci waxtaanu mbiri Ousmane Sonko bi nu génnee ci audience boobee ñoom kilifa Yewwi Askan Wi xam le ne kilifa gu tedd gi yóbbante na leen ca Ousmane Sonko ci technique bi Abdoulaye Diop. jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM ñu ngi Ndakaaru Médina rue 15 angle Corniche immeuble El Hadj Elimane Ndour xibaar yi dañu koy tàmbale ak opération désencombrement bi nga xamante ni kilifa yi préfet Ndakaaru daal dinañ ko jógtee biig ci capitale bi ngir rek fexe ba yoon yi BRT bi di jaar ñu daal di ko seetal wi ci féexal ka li ko waral mooy daa am ñu ci sànce woon ci anam yu dëppoowul ak yoon ñu doon nag tàmbali démb ay essai ñeel bus yi BRT gi waral kon yëkkati gi biig luy ay cantine rek ay wota ak yeneen bagage yoo xamante ni dañ koo tege woon fa warul daal dinañ ko fa jëlee yi ñu yóbbu fourrière Abdourahmane Diallo. ab ndaraan bi nga xam ni mu ngi def liggéeyam ñi moom cantine ak table yi taxaw di xool. waaw jégalu waa de jégal bañ am jot rek waaw. tey moom mooy loolu. takk der yi ñoom it ne ci bërëb bi ngir sàmm kaaraange gi. jaaykat yi ak borom table yi nekk ci tiis ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi gis seeni bagage ñu yàqu. te na si ndaw bu yaakaaram fenn dafa xëy di liggéey nga xëy bonjour ñu la jógal te yaakaaru feneen aussi foo dem en plus ay soit ay soutien de famille wala père de famille ñoo fi nekk ñoo xam ne dañoon tenir suñ demee tey ba daanee leen seen kër. ndaw mi moom mayuñu ko fenn fu mu jëlee ay bagage am. vraiment bett nañu métti nañu parce que kenn waxuñu dara. nii 20 heures lañ ko yëg ñun ñëpp. opération boobu nag kii di préfet bu Ndakaaru moo ko jiitee. Mor Talla Tine di rafetlu ni mbir yi di demee. ñi nga xamante ni recensé woon nañ leen ñëpp te ñu nekkoon ci emprise bi avant liggéey bi tàmbali te ñu nekk seen droit ñoom évaluer nañ seen impasse ba indemniser leen ñooñu kon dem nañ donc ñii ñu fi fekk mooy ñi nga xamante ni tubaab bi wax ay opportuniste lañ fekk nañu ab béréb boo xamante ni kenn nekku fa donte dañuy daan seen doole mais dafay indi gàllankoor ci dem bi ak dikk bi moo tax également ñu xam ni lii ñu def lu jaadu la moo tax ñoom indiwuñ ci benn jafe. opération bii nga xam ne dafa jëm ci génne lépp li nga xam ni table la oto yu yàqu wala boog ay cantine ci yoonu BRT bi ci diiru 3 fan lañu koy amal. jërëjëf Abdourahmane Fass Boy ba tey jii ak tiis ak naqar waaye it yaakaar yu tas rawatina ci ndaw yi nga xamante ni amoon nañu yéene tukki wutali bitim réew teeri Cap Vert ba ñu dellu si leen jafe na nag yem ci kenn ci ñoom yooyee ndaw jamono yi ci wàllu reportage Cheikh Anta Diop ak jafe-jafe yi foofee ca Fass Boy. soxna sii de mi ngi doog a génn jóge ci kër ay dëkkandoom jaale ba génn waaye moom xolam tooy na lool nee na waaye daw li ñi nga xamante ni faatu nañ ci gaal gi ak xale yi nga xamante ni rëcc nañ ñu indi leen ci dëkk bi metti na ko lool. waaw ñi sa des nag dañ leen fa rob mënuñu yegsi
dañu wàcc liggéey taseer la xaw ma waaw ñeen nañu ñu indi leen pour di jëlaat seen matuwaay yóbbu si hôpital yi di leen faj waaw yàlla rek a si des ndaxte dañoo sonn xam nga rek Sénégal ma xam di dafa bare metti na nag waaye yàlla baax na. Ibrahima mi gis ne xale yi ñëw nañu waaye anam bi ñu ñëwee de metti na leen ba tax na nee na ñu ci bëri dañ leen a nëbb ngir ñu bañ leen a sonal. xoolaat état d'esprit ba xelam dellu si ndax ku ne umpalewul ni Fass Boye benn bopp la ba pare dëkku gànjool la kër gu ci nekk ñu xam ne yaa nga fa rek bu ñu xëyee day mel na dé parce que ñëppay ñëw di seet si te loolu baaxul ci ki nga xam ne xelam am na lu ci dem da ngay gën a indi problème moo waral tey rescapé yi jotoon ñëw yëpp kenn ku ci nekk xoolaat ban taxawaay ngay jëlaat si sa doomu. ñu dem nag ci quartier bi ñuy wax Penc fii ci kër Ibrahima Sarr. fële mooy buntu kër. waaw Laaji Sarr. waaw merci ngi leen digaale ci moom mi ñàkk na juróomi doomam waaye nag am na ay sëtam yoo xamante ne rëcc nañ ba ñibbisi nañ waaye nag teg leen bët yombul nee nañ xale yi de dafa am fu ñu leen yóbbu. nit dafa am fu mu toll foo xamante ni doo ko mën di laaj jenn yi soo nga bàyyee ko mu récupéré foofu lañ toll waaw am na ñoo xam dañ ñëw gis seen waajur ba seen waa kër gisaat leen seen xel dellusiwaat après ñu dem ñu demaat. njaboot yu bëri fii ci Fass Boye nee nañ li ñu def de moo gën ci gune yi tey ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu taxawu leen ndaxte ñii ñu ci bëri daanaka ànduñu ak seen sago ndax anam bi nga xamante ni moom la ñu gisee seen moroom yi ñu faatu ci gaal gi ak ñu leen doon jël dina sànni ci géej gi. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. jërëjëf sëñ Cheikh université Amadou Mokhtar Mbow bu Diamniadio coordination étudiant yëpp fa ñu àndul ñu ne ci ñu orienté fa junneeg juróomi téeméeri boromi bac bees ñoom nag ne bu nu sañoon daal loole du fi amee ñu fàttali ni ñoom yooyu étudiants yu UAM ñoo fa duggee concours ña ngay ñaawlu it ci wet geneen gi loolu mënul def ñu ne master ak it di arto dem ci xiifal bu fekkee administration bi teggiwul tànkam Rufisque Abdou Diouf Diagne. dogal gi état bu Sénégal jël ngir daal di orienté ay ndongo ci université Amadou Mahtar Mbow bi nekk ci Diamniadio neexul dara nag coordination étudiants ya fa nekk ñoom ñi la nag ñu ne place yi matewu ko ba pare tamit école bi képp ku fiy dugg da nga war a jaare ci concours Youssou Ndiaye moo yor seen kàddu. fii ku ne xam na ni li fi président prévoir pour def mooy daf ko université d'excellence université scientifique parce que xam nañ ce qui se passe dans les autres universités bu ñëwee ba moment bi tey ñu xool ne mën nañ fi orienter ay étudiants semblé projet bi loolu yaakaar naa man échec sax laa ko mën a jàppee de la part de nos autorités qui sont là. dajaloo nag ci buntu rectorat bi ndongo yi nag di sàkku ñu dalal seen xel ci lu soxal nag master yi lée ñoom ñu ne nag ñoo lànk lu ñu dem ci université virtuelle yi comme ni ko administration bi bëggee. naka nga ñëwee def ñetti année ñu ni la génnal université bi nga dem UVS wala ñu ni la tronc commun ngay def 3 ans wala ñu ne la boo amee licence ba pare maanaam war ngaa mën a dem ci marché travail bi alors que sa diplôme bi nga am sax kenn xamagul ndax reconnaître nañ ko wala reconnaître guñ ko loolu yaakaar naa benn étudiant fii du ko nangu comme li ma waxoon ministre Moussa Baldé neewoon naa ko on n'a pas fait le concours de l'IAM pour atterrir à l'UVS. étudiants yi nag dàquñu benn yoon daal di amal ak xiifal bu fekkee administration bi delluwut ginnaaw ci dogal yi nga xam ne moom la daal di jël la. actuellement dañuy doog a débuter suñu xeex dinañ def incha allahu rabbi marche pour wane ni étudiant université Amadou Mahtar Mbow d'accordul ci li rectorat bi di def bañuñu ci sax ba dem def grève de la faim parce que bu ñu amatu solution ci loolu lañ jëm actuellement ñu ngi toll ci di def li ñuy wax assemblée extraordinaire pour décider le sort de l'université xool ndax s'ils vont fermer l'université ou pas yaakaar naa ne loolu du solution loolu gàcce la. ginnaaw seen jano ak way taskatu xabaar yi nag étudiants yi daal di dem fi nga xam ne mooy campus social di xaar nag dogal bi nga xam ne moom la conseil d'administration bi fas yéene jël la RFM Rufisque Abdou Diouf Diagne. jërëjëf Abdou RFM juróom-ñetti waxtu tegal fukki minutes. dal di door rek wàllu football maanaam footballu tefes gi moom lañ koy daal di doore jàppale nag lii nag lu bees la ci football beach soccer bi la ko waral moo di coupe du Sénégal bi nga xam te ne dañ ko daal di taxawal di ko dem nag lañ doon amal lii di tirage au sort bi guleet nag muy daal di am lu tolloog ñaar fukki équipe ñoom ña nga ca yëf yi nag naka lañ koy doxalee dañ siy daal di déglu Abdoulaye Cissé moom nga xamante ni membre la ci biir comité exécutif bu fédération sénégalaise bu football. Nous allons engager cette année. dañuy engagé année 2023 bi ci wàllum coupe du Sénégal ak soccer ak 20 clubs muy coupe du Sénégal boo xamee ni ci juróomi pàcc lañ koy taxawal dina am tour préliminaire huitième de finale quart de finale demi-finale ak finale léegi nag ñu xam ne rek ni 20 équipes ñoom ñooy daal di bokk ci li nga xamee ni moom moo di première étape bi le ci wàllum préliminaire ci noonee ñi daal di ci segg fukk ak ñaar yoo xamee ni ñoom duñu bokk ci tour préliminaire yi maanaam dañ leen di exempté li ko waral ñoom ñoo di premier ak deuxième ci li nga xamee ne moom moo di at bi ñu génn ak itam meilleur troisième yi le muy Yoff Ngor Galaxy Kawsara Mamel Mbaaw Plateau Guet Ndar nga xamee ni kii di APRLN ak Yëmbal ñoo koy complété ñoom ñi meilleur troisième mu des kon 8 équipes muy Rio Malika HLM Dakar Jokkul Vision Gorée
HLM Saint-Louis ak Pépinière Beach Soccer ñoom ñi nga xamee ni ñoom ñooy amal kon tour préliminaire bi mu nekk kon ñeenti match yoo xamee ni ñeent ña cay daal di génn dañuy fekk si fukk ak ñaar yi ngir ñu tàmbali li nga xamee ni moom moo di huitième de finale yi. 12 équipes, on aura 16 équipes qui vont disputer les huitièmes de finale. jàppaleen ni lii di premier tour préliminaire yooyu les compétitions Coupe du Sénégal ñu daal di ko jagleel lii di beach soccer bi danañ ko daal di amal fukki fan ak ñett ci weeru septembre Gorée moom diggam ak Malika lay daal di doon jokkul ak Pépinière HLM bu Dakar dana tase ak HLM bu Saint-Louis Vision ak Rio bu. compétition africaine ak it coupe du monde yi nga xamee ni teew na fa ndax booy seet gagné nañu nag ay trophées yu bëri rawatina développement wu discipline mi nga xamee ni ci wàllum Sénégal tey defe naa ni boo xoolee ci ginnaaw am nañu nag évolution bu mucc ayib te loolu day wane rek ni liggéey bi moom taxawul benn yoon kon li ñu bëgg rek moom moo di liggéey bi moom di wëy te itam fédération du taxaw benn yoon ci li nga xamee ni moom moo di discipline bii di beach soccer bu ko defee ñuy continuer di gagné ci Afrique ak fépp ci àdduna encore en Afrique et dans le monde. ba tey ci lu jëm ci xibaaru tàggat yaram yi dañuy daal di waxtaanee 12e gaynde di kuréel bi nga xam te ne moom moo ŋànk supporteru équipe nationale au Sénégal yi discipline yëpp ñoom nag seetlu gi moo di saa ñu événement amee daanaka faw état bi daal leen jàppale. nee nañ nag loolu lu baax la waaye ñoom itam dañoo bëgg a demal seen bopp ba tax na nee nañu danañu teg ay programme yi nga xamante ni danañ ci daal di gis seen bopp ngir mën a am ay koppar yi nga xamante ni danañu mën a am seen autonomie financière loolu nag moo di kaddu Souleymane Faye di kenn bokk ci lii di 12e gaynde gi ñu daal di ko déglu ci micro Mati Dieng. benn festival bu mag bu ñu bëgg a partager ak waa département de Mbour festival bi nag ñu ngi ko bëgg a organiser à partir du 1er décembre jusqu'au 31 décembre donc ñu am ci collaboration ak suñu grand bu baax bu tudd Babacar Sène bokk 12e gaynde di nekk fële ci Allemagne donc moom moo initié affaire bi mu ko initié nag mu nekk affaire boo nga xamante ne vraiment rafetlu nañ ko trop ñun ñu bëgg ci sóob suñu loxo jàpp ci sur tous les plans boo nekkee ci ab groupement da nga war a def ba nga xam da ngay am autonomie financière boobu nag pour nga am ko il faut que ngay def ay activités tout ce qui est mouvement associatif tout ce qui est mouvement sport am nañu entente bu baax heure bu ñu amee seen activité il contacte notre président suñu président contacté nañu ñu ñëw taxaw moom taxaw bu mat sëkk lañ ciy def incha allah rabbi ndax mënuñu nekk 12e gaynde département de Mbour ñu bokk département de Mbour ñu am un représentant au niveau de la coupe de la ligue lu toll ni stade de Mbour moo xamante ne mooy pratiquement l'équipe fagnon du département ndax stade de Mbour lañ njëkk am en tant que équipe boo xamante ne dem na première division donc ñu koy tiitaroo bu baax incha allah rabbi on va les accompagner on va les pousser vers la victoire incha allah. ñu daal di waxtaanee wàllu football waaye bi leen ci Europe ak barrage Ligue des champions jàppale ni dem nag Glasgow Rangers di équipe Écosse dafa daal di match nul 2 buts partout diggam ak PSV Eindhoven di équipe bu Pays-Bas kii di Abdallah Sima di doomu Sénégal nekk ci Glasgow Rangers jot na dugal ab but à la 106e minute de jeu Antwerp moom di équipe bu Pays-Bas moom itam dafa daal di am ndam diggam ak ñii di waa AEK Athènes di waa Grèce benn bal ci dara Rankow moom dafa daal di ñàkk diggante ak ñii di waa FC Copenhague benn bal ci dara niki tey jii la ñoo fas yéene kon bokk yeggali jongante yi 19h Molde dana tas ak ñii di waa Galatasaray Braga di équipe bu Portugal diggam ak Panathinaikos tey daal di doon Panathinaikos mi daal di éliminé Olympique bu Marseille Maccabi Haïfa diggam ak ñii di Young Boys de Berne lay daal di doon ca Arabie Saoudite nag la ñuy daal di dem daal di waxtaanee li nga xam te ne moo di Ligue des champions bu ñu jagleel club yi foofu la démb nag Al Nassr bu Sadio Mané mujj naa kon bokk qualifié gannaaw ba mu amee ndam diggam ak ñii di waa Al Shabab ñii di Shabab Al Ahli ñeenti bal ci ñaar jàppale nag kii di Talisca jot naa dugal ñaari but beneen ba ca des kii di Sultan moo ko daal dugal laata Bozovic di dugal ñeenteelu but équipe boobule jàppale ni Al Arabi Sporting Club di équipe bu Abdou Diallo nekk ca Qatar ñoom nag dañu leen daal di éliminé ñeneen éliminé moo ak benn bal ci dara doomu Sénégal gi sax jot naa ci googule jongante kon bokk Alaaj Assane lii moo fi gënoon fas ci xibaaru tàggat yaram. jërëjëf sëñ Cheikh dinañ waxtaane bis xam naa championnat saoudien boobu. waaw loolu moo fa ñu koy waxtaane ndax Aliou Cissé dana convoqué ña fa footballam déet et cetera. non dana ko def sax parce que xam nga ba mu koy wax. conférence de presse boobu contexte la woon. contexte boobu ak léegi dafa wute. parce que ba mu koy wax championnat Arabie Saoudite amul woon dayoo bi. amul woon jour yi nga xamante ne toll nañu nii bëri doole loolu. donc ci diggante bi bu ñu demee ba ne Cristiano Ronaldo. mais dayoo dafa am dayoo am c'est pas parce que turu joueur yi fa ne mais la qualité du jeu. waaw la qualité mais bon boo ko comparé que football européen bi. non bokkul sax. bokkul sax xëy na mais peut-être compétitivité bi. maanaam jour yi am maanaam les matchs qu'il faut dans les jambes également. je pense que mi ngi ci mais mën nañoo jàpp ni du championnat bu bon bi nga xamante ni mën nañu jàpp ni. ko fa nekk rek waroo mën a ñëw équipe nationale mais boobu Aliou Cissé ba mu yëkkati kàddu yooyu la. xëy na championnat Arabie Saoudite foofu la toll. mais dynamique bi nga gis nii. waaw dynamique bi gars yi dinañ am quelque chose dans les jambes. fi ñuy dem ba ay ñoom Cristiano Ronaldo ay ñoom Brozovic ay ñoom Edouard Mendy ñoom Sadio Mané di fa dem. forcément foog ñu gis leen tellement vrai gis nga léegi. te ña ngay dem foofu di
wutal di wane seen i match. donc contexte bi changé na.